marché rek laa jëm bu soobalee yaa ngi may téye di ma wër loo nii rek te sooy dawal da ngay xool sa kanam waaye di dawal di geesoog yu kenn xamul te man sax damaa yàkkamti. non soxna si bul wax loolu xam nga tamit yoonu marché bi comme taw bi nii fan yi mooy loolu xam nga loolu tamay teggi nii rek bëgg yoon bu gaaw xam nga mais yoon yi ñu am ndox quoi loolu tamay wër nii rek man mii 200 rek nga may fay te 2 heures de temps am nga ko si moto bi xam nga arrangé wu ma mais loolu garaawul xam nga. man li ngay wax yëpp waxuma ko damaa bëgg nga gaaw rek te nga puus tuuti xaw ma sax man lu ma dugal si moto rek oto rek laa daan jël xaw ma sax tey lu ma dugal si moto te nga puus ma wéeru nga ma torop. non ma sœur xam nga wéeru bi mënul ñàkk xam nga ñuux bi la ñuuxu nii mënul ñàkk parce que moto bi dafa disee ginnaaw te bu disee ginnaaw su ma demee si kanam di daanu quoi te xam nga loolu lay bañ loolu tamit may aniyeer si ginnaaw noonu ñuuxu la noonu mais bu ko gisee lu ñaaw quoi xam nga du dara quoi xam nga man mii sax sama los baa ngi metti mais garaawul jar na ko quoi xam naa avant ngay wàcc sa numéro téléphone tamit bu ko mënee bàyyi tamit dina ma arrangé quoi.